day mel ne kon école bi yëmul rek ci jàngale langue arabe gis nañ ne kon mi ngi jàngale yeneen xeeti langue ci yenn disposition nga ko taxawale ginnaaw bi nga ci amee ndigal ba noppi ndax da nga am lijaasa wala da nga am kii boo xam ne moo la mooy moyen nu mën a taxawal daara ju toll nii. waaw noonu nga wax loolu am solo ndax bi ñu ko taxawalee rek dañoo daal di xalaat ne lu mel ne njàng boo koy teewal dafa war a tege ci yoon. ñu daal di jokkaloo ministre de l'éducation nationale. ci IEF bi nekk Mbàkke. daal di lijjanti suñuy këyit. comme ci misaal ni ma la ko mën a waxoon xam nga daal di alxuraan ñu ngi ko doon Cheikh Ahmadul Khadim. waaye école école franco-arabe bi ñu ngi ko de Cheikh Ahmadou Bachir. waaw. waaye dañoo daal dem ci IEF daal di mu wax ñu këyit yi war a am yëpp ñu wut ko. yàlla dafa ñu tawfeex sax dañoo wut ba demee ba yóbbu samay këyit sax leen a jaaxal ndax dañ ne mosuñoo gis ku fi indi këyit yu mat sëkk. waaw ma daal déposé sama autorisation. maa ngi ci ministre éducation nationale ñu daal di koy autorisé. ñu tàmbali jàng ñu jël programme bi nga xam ne moom la ñuy jàngale moom la ñu reconnaître. di jàng ci bu arabe bi. di jàngale franco arabe. waaye en même temps ñuy jàngale arabo islamique. ndax xam nga franco arabe. dañuy lay jàngal diine. ak langue arabe. waaye matière yi yëpp ci français lañ koy jàng dañuy jàng langue français ak li mu àndal lépp ci matière. waaye science ak yi ci des yëpp comme géographie histoire yi ci des yëpp. ba ci mathématique yëpp ñu ngi la koy jàngal ci langue français. boobu programme bu lañ jël nag waaye ñu boole ci nag beneen programme boo xam ne ndax am na ñoo xam ne dañu jógee ci daari alxuraan yi fekk ñu yeew sori ci arabe ak yu mel noonu bu ko defee ñooñu jaar leen foofu day gën a yomb ñu boole ci beneen programme boo xam ne moom tam reconnaître nañ ko waaye moom arabo islamique waaw nga xam ne moom matière yëpp da koy jàngale ci France da koy jàngale ci arabe waaw waaye nag da lay jàngal langue arabe langue français en tant que langue da lay jàngal langue anglais waaw nga xam ne moom langue rek la lay jàngal langue française pour nga xam ko ba mën koo jëfandikoo jàngal langue anglais pour nga mën koo jëfandikoo waaye nag matière yëpp ci des yëpp ci arabe la koy jàngal waaw kon noonu lañ composé moom moo composé école bi am na solo di fàttali mbokk yi nii doog a dab ne ñoo ngi seen émission bi nu tuppee fii Touba tey ñu ngi ci école Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mountakha yow mi doon dégg école yi tax moo fan la nekk yaakaar naa ne mbokk mi mujj wax léegi wax na leen fii école bi toll dañ ci dikkaat ak sëñ bi ginnaaw école bi nga koy sos kayit yi mu laaj am nga ko ndax mënees na fee génne ay lijaasa lu mel ne bac BFEM ba ci bourse ndax mënees na ko fee génnaale. waaw góor jërëjëf kay. dañ fiy génne wala certificat te bu ñu def certificat sax ñenn ñi nga xam ne ñoo def franco arabe. ñoom dañuy dem ci état bi ci public bi. ñu am certificat bu ñu reconnaître comme ñëpp comme Sénégal gépp waaw léeg-léeg ñu def ko Mbàkke wala fii ci benn centre la ñuy dem defee ko fa. ñaa ñi def franco ñi defoon arabe nag moom ñoom fii lañ leen koy defalal waaye dañuy am seen certificat am seen entrée en sixième bu ñu demee ba war a ba troisième ba war a def BFM tam dañ koy def ñenn ñi dañuy dem defee ko ci public bi waaw ñi def arabe kese nag ñu defal leen ko fii waaw nga xam dañuy am diplôme yu reconnaître bu ñu nee war def bac itam dañuy dem ci bu ñu def bac moom dañuy dem ci public bi ci centre yi defee ko fa am bac na ñëpp bu ñu noppee ñu orienté leen yàlla dogal nag am na ñu fi jot a génn ba am fi seen baccalauréat bañ orienté leen ñenn ñi ngi Cheikh Anta Diop macha allah ñu ngi dox bu baax ndax am na étudiants yoo xam sax bu ñu demee jàng mi day jafe ci ñoom lool ndax comme lañ fay jàngale li ci ëpp lañ koy jàngale ci en langue française la ñuy jàngalee waaye suñu étudiants yi moom yàlla dogal na bi ñu demee Cheikh Anta Diop ñoom ña ngay jàng bu baax waaw ndax fekkoon na seen français dëgër dañ mën cee jàng waaye nag teewul waaye li ëppoon ci étudiants yi moom li jën ba ci ñu nekk Cheikh Anta Diop sax li defal nañu inscription ba li jën leen ay bourse pour ñu Maroc ba ñu ci bari ñoom ñenn ñi dem nañ Maroc ñenn ñi dañoo tànn jàngi fii Cheikh Anta Diop waaye am na ñoo fi ne dem nañ Maroc ba yàlla dogal na ñi njëkkoon a dem am nañ licence ren am nañ seen licence ren waaw ba ñu ngi waajal master jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bassir ci leeral yu am solo yooyu Serigne bi ñuy dégg daara ji tax xamem ko ndax mën nañoo xam wan yoon la ñuy jaar pour mën fi dugal seenu njaboot ngir ñu jàng si ndax ku ne Touba ne njàng rawat ne kii fi nekkal Serigne Touba nga xam ne yitteem yëpp jàng la ci yenn condition la fi ndaw di duggee ngir mën a doon am njàngam
waaw ni nga ko xamee mooy kon comme ne école ba. dafa am koo xam ne moo yor lépp lu jëm ci inscription ma maanaam lépp lu jëm ci wàllu mooy gestionnaire bi nga xam ne lu jëm ci wàllu finance ak inscription ak yëpp moo ko yor. bu ñu xam Moussa Ndaw. am ñu koo xam ne moo yor directeur des études. DRASAT lu jëm ci wàllu njàng mi moo ko yor. mooy jël jàngalekat. professeur ak yooyu mooy saytu njàng mi programme yi yëpp moo koy saytu. ñu wax Mokhtar Seck am ci koo xam nag moom mooy saytu lu jëm ci wàllu administratif directeur administratif. nga xam ne kayit wu ñu war a lijjanti Mbàkke wala ak kayit yi sax ni muy doxee ci école bi. yëpp moom moo ko yor ku ñu wax monsieur Samba Dieye. moo tax ku bëgg a dugg moom foofa ngay dem. dugg man maay directeur général man maay déclarant responsable bi. maay directeur général. waaye ñoom nag ñoo say ñoo jonjoo liggéey boobu. waaw moo tax kon koo bëgg a dem. fa ngay dem ñu xool la ba xam foo war a dugg. ban xool sa niveau ba xam ban classe nga war a dugg. ñu dugal la fa bu ko defee wax la condition yi nga war a jànge ak li mënta ñàkk. sàkkal ngeen ko as fu nit ki di toll man fay ñëw wala déet ndax tamit góor ak jigéen dañ fi ñoo fi wàccooy wala dañ fi jàng laa bëgg wax. kay góor ak jigéen ñëpp fay jàng. li tàmbalee ci préscolaire. muy rawdu. maanaam nga xam ne xale bi nga xam ne amagul juróom-benn at. waaw ñeenti am na ñeenti at. kooku sax mën nañu ko jël. ndax am na préscolaire. te loolu lépp am na autorisation ba terminal. waaw ndax autorisation bi njëkk am mi ngi tàmbalee préscolaire. ba moyen. waaw collège moyen. après ñu def extension yokkaat ko ba terminal. waaw kon ku bëgg koo xam ne weesoogoo bag rek. mën nga fay jàng. te itam suñu xel mépp ñu ngi xalaat ñu ngi def ci supérieur. fi ne supérieur lañ dëgmal. waaw yàlla nañ ci àgg. muy lu am solo ndax état dugal na loxoom ci wàllu école bi wala yéen da ngeen ko féetewoo yéen rek. waaw ni ñu ko mën a wax mooy état danaa ko détaillé. ndax mën nañu wax ne état dugal loxoom. ndax amuñ subvention. ndax xam nga subvention. da ngay am reconnaissance doo ko am te reconnaissance. dafa am groupe bu ko yor boo xam ne daanaka mënees naa wax ne daanaka ñoom ñoo ko yor. yoonu ministre sax amu ci doole noonu. waaw te itam mën nañoo ñëw ne la toilette di manqué na képp wala classe bi manqué na kii na képp dàq la. moo tax ñun déposé na ay yoon. fayal suñu jàngalekat li ñu ko war a fayal social. IPRES yëpp. ba normal. waaye déposé ay yoon mënuñu fexe ba am reconnaissance. moo tax du ñu am subvention. waaw teewul nag comme ci suñuy démarche ak suñuy lijjanti. léeg-léeg ñu dem ci ministère waxtaan ak ñoom lijjanti fa dara lu mel ne ay table banc wala yu mel noonu. waaw jamono yu mujj ñu ngi ci léeg-léeg ñu jàpp lañ ci ay table banc. waaw ak yu mel noonu dig nañu sax nag ne dinañ miir école bi. loolu moom waxtaan nañ ci ak ministre bi jubóo ci ak moom sax. waaw waaye nag subvention bi nga xam ne moom dafa war a am at mu jot ñu jàppale. amaguñ ko mais seen moyen bopp daal ngeen doxee fi mu toll nii. waaw suñu moyen bopp la ñuy doxee. daanaka li xale martial li xale yi fay. ak yu mel noonu daanaka ci la ñuy dox. te loolu motu ko. waaw moo tax nag xam néew am na sax ay benn yoo xam ne ndax am na gis nga fa ay classes yu bees yu ñu fa tabax. yoo xam ne dañu ko tabax bu baax na terrasse ko. am na ay ñu bëgg lu baax ñoo xam ne jàpp nañ ci. waaw waaye nag des na lool mais tabax ba sax dañoo fexe ba dugg ci rek ndax dañoo soxla ay classes. waaw ndax li ñu soxla ci ay classes sax. léeg-léeg duñ ko mën a am ndax léeg-léeg dañuy jiitu. waaw ndax ku ne xam ndax école wax dëgg yàlla alhamdulilah ñu ngi koy dëgmal si nañ ko baax a baax. waaw dëgg ma ndax foo xam ne xëy na day dem ba léeg-léeg 700 élèves di fa jànge léeg-léeg 800 élèves di fa jànge. waaw foofu loolu tam nag neexutal lijjanti ay classes. dëgg la kon toujours dañoo bëgg di yokk. jërëjëf mu mel ne bu ñu duggee ci njàng mi mën na yaatu te liñ bëgg a sekk ay waxtaan xaw a bari tuuti te itam li ñu cërale ci waxtu yaatuwut lool waaye xam naa fu mel ni moom des fii dellusiwaat yeneen jamono. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir ibnu Cheikhul Khadim kàddu yi am na solo lool mbokk yi kon gis ngeen ni ñu leen ko diggoon ci première partie bi mu di école bi ak njàng mi ak njàngale mi ak li ci aju insha allahu taala kon xam naa du ñàkk dañ leen di digtal rek kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké Cheikh Mamadou Bassir
mi nga xam ne yàgg naa ànd ak Serigne Cheikh ci liggéey yu mel nii waaye yàgg naa yëkkatee ay kàddu yu mel nii itam di ko jëmee ci liggéey bi kàddu yooyu rek lañ leen di bàyyee ak Serigne Mountakha Mbacké Bachir ak kàddu yi mu def ci liggéey bu mel nii ak taxawaay yi nga xam ne liggéey bi am na ko ñu déglu ci kon Serigne Mountakha Mbacké Bachir. li nga xam ne mooy sabab si. nee na ziar bi nga xam ne moom mooy. Serigne Cheikh Mbacké mii nga xam ne moom mooy sababu lii. feeñal yitte ci li sëriñ bi bëgg. nee na mu doon feeñal bu mu feeñal yitte ci li sëriñ bi bëgg. loolu moo ngi sant bu baax a baax a baax. nee na loolu mi ngi ci sant Serigne Cheikh bu baax a baax a baax. mel na ne gàttandu na ko. sëriñ bi nee na Serigne Cheikh mel na ni gàttandu na ko ci lim bëggan. yitte jépp mooy liggéey Serigne Touba. sëriñ bi nee na yitteem jépp mooy liggéey Serigne Touba te sëñ Cheikh mi gàttandu na ko ci. liggéey bi sëriñ bi da cee jiital xam-xam. nee na liggéey bi nag Serigne Touba da cee jiital xam-xam. lu mu ci teg ak bu mu réeree rek da koo teg ci kaw xam-xam. nee na lu mu ci teg ak lu mu rëy rëy rek da koo teg ci kaw xam-xam. moo tax nag gannaawam bàyyee lu fi dara ñu liggéeyam boobu. nee na moo tax sëriñ bi gannaawam bàyyee lu nu fi dara lu dul liggéeyam boobu. liggéey bi yaatu na lool waaye xam-xam nag moo ci jiitu. nee na liggéeyu sëriñ bi yaatu na lool waaye xam-xam moo ci jiitu de. kon moo ngi gën a dolli suñu yaakaar bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne Cheikh taxawee na ko ci sant bu baax di sant mboolem mi nga xam ne mel na ñoom gàttal nañ ko ci ànd seeg moom. nee na mi ngi dolli yaakaaram bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne Serigne Cheikh taxaw na ko ak mbooloo mii nga xam ne ànd na ak ñoom liggéey bi di leen sant bu baax a baax mbooloo mi. sama xel sedd na ci guy sama xel dal na ci rëtër. nee na fa tabaarakallaahu xolam sedd na ci guy yi nee na xelam dal na ci lool. alhamdulilah rabbil alamin. kon nag yoon waa ngoog rek. nee na sëriñ bi nee na kon yoon waa ngi nii. ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. nee na nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax. gën a góorgóorlu bu baax a baax. gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. ci yitte jooju nga xam ne moom rek la ñu am sëriñ bi bàyyil ñu ko fi. muy yitte jooju nga xam ne moom la ñu am te sëriñ bi bàyyil ñu ko fi. muy yitte woo nag xam-xam. muy yitte woo nag xam-xam. def ci yitte ju mat sëkk. def ci yitte ju mat sëkk. kon ñoo ngi sant bu baax mbooloo mi. nee na mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. ci liggéey bi. taxawale ko ci. jàppale ko ci. muy ay kilifa am ci yu ko ci fekk si. yoo xam ne ku xamee sa seen taxawaay. ci xam-xam. ak ci liggéey Sëriñ Tuubaa. loolu yoon waa ngoog ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. nee na di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi koy jàppale ci liggéey bi ci niñ koy defee. di sant ñi nga xam ne danoo nekkan ci yeneeni liggéey ñu doon ay kilifa ñoo xam ne ñu ràññiku lan ci liggéey Serigne Touba ñu ràññiku lañ ci ak taalibe te ñëw fekk ci Serigne Cheikh di ko jàppale ci liggéey bi nee na mi ngi ko ci sant di ko ci gërëm di soññ Serigne Cheikh it ci loolu. waxuma sax jëmmi xam-xam bi li nga xam ne jaar da nga am loo fi jëlee lu la amal njëriñ waxuma sax loolu. nee na waxul sax jëmmi xam-xam bi nga xam ne ku fi jaar sax dina am loo fi xam am loo xam ne di nga ko fi jële waaye soññe gi nga xam ne mën na ci am ci mbooleem bokk jullit yi bokk taalibe yi. soññ bi nga xam ne lii ab soññ la ci ñoom ci jëmee leen ci xam-xam. bëgg ñu gën cee def seen itte. gën cee def seen xalaat. loolu rek
liggéey bu rëy la boo xam ne toll nañ ci foo xam ne bu fekkoon ne loolu rek la itam mu doon liggéey sëkk. nee na li nga xam ni wane aw yoon la woo xam ni Serigne Cheikh wane na ko nee na loolu rek daa doy sëkk ndax mi ngi ciy gindi ñeneen ñoo xam ne yoon wii mu tege nekk ci doon na loo xam ni luñ ko mën a roye la doon na loo xam ne lu baax la luy gindi leneen mu rawatina nag mu dolli ci li nga xam ne mooy njàngale bi. ñu xam ne jàng moom mënut a ñàkk. nee na ñu xam ni jàng moom daa mënta ñàkk. ñàkk xam rek la. ñàkk a xam rek la. waaye bokkoon ne ku jóg suñu borom xamal la da nga xam ne jàng mun la ñàkk. nee na su fekkente ni ku jóg suñu borom xamal la di nga xam ni jàng moom mënta ñàkk. ni lekk ak naan mel ci nun. nee na ni lekk ak naan mel ci nun. njariñ lañ ci xamal suñu bopp. njariñ la nga xam ni moom lañ ci xamal suñu bopp. bu ñu xamoon li ñu xam-xam di jariñ. bu ñu xamoon li nga xam ni moom la ñu xam-xam di jariñ. kon kenn ku ne. kon kenn ku nekk. bu jógee. bala moo bëgg dara. bala moo bëgg dara. day yittewoo xam-xam. day yittewoo xam-xam. ba am ca lam ca am ba am ca lam ca am ba nopp. kenn ku ne. kenn ku nekk. bu demee ba am taxawaay ci njabootam ci biiri mbokkam. bu demee ba am taxawaayam ci njabootam ci biiri mbokkam. kooku itam bu xamee xam-xam li muy jëriñ. kooku it bu xamee xam-xam li muy jëriñ. du def am benn yitte. du am benn yitte. lu dul jéem koo def ci njaboot gi. lu dul jéem koo def ci njaboot gi. ba ñu xam ko. ba ñu xam ko. taxawal ci seen bopp. taxawal ci seen bopp. kenn ku ne. kenn ku nekk. def ci sa kem kattan. def ci sa kem kattan. ndax ku ca def sa kem kattan rek. ndax ku ca def sa kem kattan rek. da nga ca def loo xam ne. da nga ca def loo xam ne. da nga ca am loo xam ne. da nga ca am loo xam ne. lu dul xam-xam mënalu la ko. lu dul xam-xam mënalu la ko. kon xam-xam mënut a ñàkk. kon xam-xam mënut a ñàkk. kon fa tabaarakallaahu daje bi yëpp. nee na kon fa tabaarakallaahu daje bi yëpp. ñi fi teew. nee na ñi fi teew. ak fa ñu jógee. ak fa ñu jógee. sant bu rëy la. sant bu rëy la. ci def gi ñu def seen xel. ci def gi ñu def seen xel. ci xam xam-xam mënut a ñàkk. xam ni xam-xam mënut a ñàkk. ba kenn ku ne ci ñoom. ba kenn ku nekk ci yéen. def ci yitte jëm ci def. def ci yitte jëm ci def. kem kattanam. kem kattanam. dana gën a gis njariñam. dana gën a gis njariñam. ba gën a bëgg xam-xam. ba gën a bëgg xam-xam. gën a yittewoo xam-xam. gën a yittewoo xam-xam. gën a woote ci xam-xam. gën a woote ci xam-xam. ba ñëpp yëgandoo ko benn. ba ñëpp yëgandoo ko benn yoon. xam ne xam-xam mën la ñàkk. ñu xam ni xam-xam mënta ñàkk. rawatina ci nag ñun njabootu Serigne Touba. rawatina nag ñun njabootu Serigne Touba. ndax ñun Serigne bi fàggul nañu lépp. ndax ñun Serigne bi fàggandiku nañ lépp. li am njëriñ tey ak ëllëg. li am njëriñ tey ak ëllëg. Serigne bi fàggul nañu ko. Serigne bi fàggul nañu ko. te def na ko ci ñun. te def na ko ci ñun. ban judd ci. ban judd ci. yaru ci. yaru ci. ana lu ci des. ana lu ci des kon. mooy xam-xam rek. xam-xam rek. moom nañ ko ameel. moom nañ ko ameel. moom sëriñ bi wut xam-xam loolu lañ ko ameel. moom sëriñ bi wut xam-xam lan ko ameel. ndax ci jëfi xam-xam. ndax ci jëfi xam-xam. ci lañ ko mën a sant cant gi ñu ko war a sant. ndax ci lañ ko war a mën a sante cant gi ñu koy sant. gi ñu ko war a sant. gi ñu ko war a sant. mënuñu koo sant sax. mënuñu koo sant sax. waaye waxtu bu demee ba yoon bi doon borom xam-xam yi ne gàññ bari ci lool. waaye waxtu wu ñu demee ba yoon wi borom xam-xam yi ni ci gàññ bari ci lool. ñu jëmee ci mbooloo mi jëmee seen yitte ci xam-xam. mbooloo mi jëfe seen yitte ci xam-xam. boobaa dana mel ne tàmbali nañoo xam Serigne Touba tàmbali nañ ko sant. nee na bu boobaa tàmbali nañoo xam Serigne Touba tàmbali nañ ko sant. ndax fii nga xam ne fi la yoon wi àgg tey. ndax fii nga xam ni fi la yoon wi àgg tey. ñun ñëpp gisandoo nañ ko. ñun ñëpp gisandoo nañu ko. xam nañ ne doxin wu gaaw la. xam nañu ne doxin wu gaaw la. doxin wu sori la. doxin wu sori la. waaye loolu lépp li ko fi indi. waaye loolu lépp li ko fi indi. bëgg sëriñ bi ak doyloo ko rek. bëgg sëriñ bi ak doyloo ko rek la. waaye waxtu xam waaye waxtu wu ko xamee. waaye waxtu wu nu ko xamee. te ci xam-xam rek lañ ko mën a xamee. te ci xam-xam rek lañ ko mën a xamee. bu boobaa. yoon wi dana mën a yor adduna bépp. yoon wi dana mën a daj adduna bi yëpp. dana mën a yor adduna bépp. dana mën a yor adduna bi yëpp. loolu kon moom foofu lañ war a xool. nee na kon foofu lañ war a xool. kon lii. xeebuwul. xeebuma ko. xeebu ko sëñ bi nee na xeebul lii de. waaye. ñu xam ne. fi ñu toll nii. danoo mel ne.
gone gu bu bàyyi namp. gone gu bàyyi namp. di jàng dox. di jàng dox. foofu lañ toll. nee na foofu lañ toll de. suñu digg xam-xam fi ñu war a àgg ci xam-xam. nee na fi ñu war a àgg ci xam-xam. foofu rek lañ ci toll. foofu lañ ci toll. kon nu xamee ko noonu. kon nu xamee ko noonu nag. sëriñ bi moom def na li war a def lépp ci ñun. nee na sëriñ bi def na li mu war a def lépp ci ñun. wàccoo na ak boromam bu yàgg. wàccoo na ak boromam bu yàgg. wàccoo na ak jaam yi bu yàgg. wàccoo na ak jaam yi bu yàgg. kon waaye nag moo ci des. waaye nag kon ñoo ci des. ñun ñii ñuy tudd waa di tudd Serigne Touba. ñun ñii ñuy tudd Serigne Touba. muy yoonu murid yëpp. muy yoonu murid yëpp. bépp xol boo xam ne bëgg nga Serigne Touba. bépp xol boo xam ne bëgg nga Serigne Touba. yaa ngi ci biir. yaa ngi ci biir. kon ñu xam ne sëriñ bi amee nañ ko cant. kon ñu xam ne sëriñ bi amee nañ ko cant. amuñu lenn luñ ko mën a fayee nag. amuñu lenn luñ ko mën a fayee nag. lu jëm ci xam-xam. loolu lu jëm ci xam-xam. ba mën koo gën a xam. ba mën koo gën a xam. ba mën koo gën a liggéeyal. ba mën koo gën a liggéeyal ci diine. loolu rek la. loolu rek la. du leneen. nan ko xamee noonu. nan ko xamee noonu. jërë ngeen jëf. nee na jërë ngeen jëf. maa ngi leen sant ci taxawaay bu baax a baax. sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay bu baax a baax a baax. dolli sama yaakaar bu baax a baax a baax. nee na mi ngi dolli yaakaaram bu baax a baax a baax. dal na sama xel bu baax a baax. nee na dal na xelam bu baax a baax a baax. waaye nag nañu xam ne foofu lañ toll. waaye nanu xam ni foofu mu doon waxee la toll. ñun góorgóorlu ci gën a bëgg xam-xam. sëriñ bi nee na ngeen góorgóorlu ci gën a bëgg xam-xam. gën a fonk xam-xam. gën a fonk xam-xam. gën a wuti xam-xam. gën a wuti xam-xam. loolu rek la demee. loolu rek la demee. amul leneen luñ ci doon. amul leneen luñ ci dolli. ginnaaw sant buñ sant ba noppi daal. ginnaaw cant gum cant ba noppi. lay suñu kàddu. lay ay kàddoom. mooy noonu rek. mooy noonu rek. nañu gën a bëgg xam-xam. nanu gën a bëgg xam-xam. nañu gën a wuti xam-xam. nanu gën a wuti xam-xam. ba mën nañoo jëfee xam-xam. ba mën a jëfe xam-xam. ba mën a sant Serigne Touba. ba mën a sant Serigne Touba. ba gën a jëriñoo gën a mën a jëriñoo ci lim ñu fi bàyyi. ba gën a mën a jariñoo ci lim nu fi bàyyi. wax jëpp a ngoog. wax jëpp a ngoog. loolu rek la. jërëjëf. nee na jërë ngeen jëf. lii kàddu yi ak ndaje mii. nee na kàddu yi ak ndaje mii. suñu borom moo ñu ko gën a gis. sunu borom moo nu ko gën a gis. moo ñu ko gën a xam. moo nu ko gën a xam. moo ñu gën a xam tolluwaay yi. moo nu gën a xam tolluwaay yi. waaye nag kon noo ngi ñaan. waaye sëriñ bi nee na mi ngi ñaan. ci baaxub Serigne Touba. ci baaxub Serigne Touba. biir ci biir ak biti. nee na ci biir ak ci biti. yombalal nu. sunu borom yombalal nu. yoonu xam-xam. yoonu xam-xam. xiir nu ci ñu tegu ca. xiir ni ci ñu tegu ca. wut sàkku ci xam-xam. wu sàkku ci xam-xam. te sax ci dàkk. te sax ci dàkk. te loolu ci am. te lu nu ci am. jëfe ko. jëfe ko. loolu rek la. loolu rek la. jërë ngeen jëf. kon nee na jërë ngeen jëf. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yow nga yàgg ci suñu kanam yàgg ñoo taxaw tàllal leen loxoy sëriñ bi ñaan tàllal leen loxoy. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne moo bàyyikoo ci Serigne Mountakha Mbacké Bassir di wane rek ne kon yàgg naa ànd ak Serigne Cheikh ci liggéey yi Serigne bi di def waaye Serigne Cheikh itam yàgg naa ànd ak Serigne Mountakha Mbacké ci jëfe ndigalam rawatina ba mu xamee ne Serigne bi bëgg-bëggam mi ngi ëpp ci njàngum alquranul karim ak jàng ak jàngale ak sàkku xam-xam muy am ci taxawaay yu am solo kon lii mooy première partie bi ñu leen doon andil di leen dig daje deuxième partie bi incha allah dana jëm ci yeneen taxawaay yoo xam ne Serigne Cheikh am na ko ci dëkk bi ak yeneen i kuréel yoo xam ne mi ngi ci liggéey bu mucc ayib te lépp jëm ci yaatal xam-xam lu mel ne académie mi nan incha allahu taala dañ ci ànd ak yéen kon ci deuxième partie bi lay doon gaaw incha allahu taala nuy ñaan baax sama borom yàlla yàggal fi Serigne Mountakha Mbacké Bassir xalif général kulu murid mu yàgg fi la tànn ak wér jaajëfal Serigne Moustapha Ndiaye su réalisateur. jaajëf la Serigne Abdoul Bakhi Dia mi nu ànd ci wàllu caméra ak Serigne Basirou Ndiaye santaat ak gërëm Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Cheikh Mahamadou Bassir ci taxawaay yu rafet yi dig daje seen mbokkom taalibe Mor Talla Kane dongal Touba wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin bëggee am mboolem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV da ngeen di bés fu ñu bind abonné bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mboolem vidéo yi fi bàyyikoo